Serigne Babacar Sy Abdou Ndiol Fouta mi ngi gën a àddina plus précisément ci atum 1945 ci Ndakaaru Njaay Jal Diop ma gën koo jegeel ca Médina ma gën a jege ba tey itamit ci rue numéro 22. bala ma lay wax lan moo waral ñu tudde ko ci tur bi nga xamante ne moo di Ndiol Fouta bàyyil ma sàcc wax la yaayam mi ngi wuyoo ci turu Soxna Xadi Njaay papaam doon wuyoo ci turu Serigne Abdoul Aziz ñu gën koo miin ci tur bi nga xamante ne moo di Dabakh Malick. bàyyil ma sàccati wax la ki nga xamante ne moo jàngal Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum yokk ci Serigne Mansour Sy borom daara ji ba ci kii nga xamante ne moo nekk actuel xalifa général muy Serigne Babacar Sy Mansour mu doon wuyoo ci turu Serigne Lamine Kébé moom itamit mooy ki jàngal Ndiol Fouta. ginnaaw bi nga xamante ne wattu na téere bu sell bi ni di alquranul karim amal na ñaari voyage ngir gën a yokku ak gëstu bi ci njëkk je pense que ne deviné nga ko jamono jooju mi ngi amoon ci lu toll ci 18 ans boobulee voyage mi ngi ko amale woon plus précisément ca Fouta ba mu fa nekkee jàng na fa lu bëree bëri ci xam-xam wax nañ ne gën kaa gàtt buñ ko tënkee am na ci juróom-ñaari méthode yoo xamante ne dañu koy réciter téere bu sell bii nii di alquranul karim ci watub Serigne Abdou Khadir lii ci looñ boroom xam-xam bu mag boobee moo ko ne jab lijaasa ginnaaw bi nga xamante ne juróom-ñaari yooyee yépp moom ci boppam daf koo takk li may tàqar ñi wax la ko exactement muy pourquoi ñu koy woowee ci tur bi nga xamante ne moo di Ndiol Fouta bàyyil ma sàcc wax la am nañu wax ne làkk bi nga xamante ne moo di tukulóor daf koo maîtriser torop lii bokk na ci li nga xamante ne moo waral ñoom buñ ko gisee muy làkk-làkk bi mu yéem leen loolu moo waral ñu désigné ko ci tur bi nga xamante ne moo di Ndiol Fouta. ginnaaw loolu jàppal dat bi bu ko fàtte mi amoon ci atum 1976 ci jamono jooju ci la ko way juróom bu góor muy Serigne Abdoul Aziz Dabakh daal di yebal mu dem ci réew mi nga xamante ne moo di Maroc ngir gën a yokku ak gëstoom ba mu demee bay dellu si àndut ak loxoy kese parce que amaale na li nga xamante ne moo di baccalauréat en langue arabe bi mu dellu see nag ci lañ wax ne ci la ko way juróom ba wax ne da ngay tànn ngir dellu gën a yokku sa xam-xam wala nga des fii ci sa daara yi maam cofeel bi nga xamante ne am na ko ci maamam Seydi Hadji Malick wax nañ ne bokk na ci li waral mu décidé ne dafay toog ci daara yi maamam ci jamono ji may wax ak yow nii wax nañ ne mooy responsable du daara mais aussi de la zawiya bu Seydi Hadji Malick si même itamit bu fekkee ne dem nañ ca l'armeel ya itamit moom mooy responsable ba ñu ci bari nag dañoo foog ne moom mooy taawu maam Abdoul Aziz déet bàyyil ma sàccati wax la ngir am na mag bu doon wuyoo ci turu maam Maodo si am keneen ku doon wuyoo ci turu Seydou Nourou si ci jamono ji may wax ak yow nii bu fekkee ne jël naa lenn ci journaux yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal wax nañ ne gën kaa néew ay junney ndongo jaar nañ ci moom jàng ci moom rax ci doole itamit sàkkoo xam-xam bu bari ci moom déet duma yem foofu je pense que ne du ñàkk yaa ngi koy gis ay borom xam-xam yoo xamante ne dañuy nekk ci télé yi di waare am nañu baree bari ci ñoom moom maam Abdou Ndiol Fouta mooy ki nga xamante ne moo leen sol xam-xam bu fekkee jikko wala qualité ak woyof gi nga xamante ne nekk na ci moom je pense que ne du ma ci xuus parce que ku nekk ci ñun mën na koo seede li proverbe français ba doon wax rek fii ci kembaaruk Afrique bépp borom xam-xam boo xamante ne saay na dafay mel ni kàggu boo xamante ne daay na yaa moom sa bopp rek bu la neexee mën nga koo désigner ci tur bu la neex mais man moom personnellement dama koy désigner ci tur bi nga xamante ne moo di kàggu xool naa tur yëg ni géej boo ko tiimoo géej nga koy tuddee ndox boo ko tiimoo ndox nga koy tuddee kàggu itamit boo ko tiimoo effectivement ni nga koy tudde rek moo di ab kàggu